mooy di teral jirim di jël ci sa alal li bopp di ci dimbale néew ju doole yi ngay ñaax ñi yàlla may wërsëg ñi jënd ceeb jënd dawlin jënd dugub di ko yóbbu ci dëkk yi ñu néew doole te yàlla rek a tax loolu nag bu leen ko nëbboo asaka yi léegi-léeg commerçant yàlla jox leen wërsëg ñu war a génnee asaka bàyyi ba jël asaka gi jënd ko ay saakoy ceeb jënd ko saakoy dugub yóbbu ko ca dëkk àll ya wala nga jënd ko aw nag rendi ko jox ko nit ña ci asaka boo ko defee xamoo asaka yow nag lañ la jox leen nga joxe saamu yàpp ak nag bu benn di kër gu ne nga dugal fa ne nagu asaka wi ak nagu jàmbur ku ne ko rendi loo jëlal nag wa jox ko borom rek waaye lépp amee nga xol yaa ngi xol boo xam ne dafa néeg a jël nagu lëm mbaa ñaari nag di ko jox sa mbokk ko dalay dab nga ne naa ko rendi def ko ay saam rek kenn du ca mën a jëriñu loolu baaxut jëlal nag wi jox ko ku néew doole sëriñ daara baa nga fa amul dara noddukat baa nga fa ilimaan jàng fa ñoo gën a ñàkk nga jiital nag wa buy juróom sax nga ne ko mi ngi nii ci asaka ji mu seet fu mu ko dugal balaa déwén mu tabax bâtiment balaa déwén moom mu joxe asaka xaalis bi tamit da nga koy takk dem joxe ko nga joxe ko noo xam ne nu am doole lay doon bañ koo partagé boo xam ne su boobaa kenn du ca jëriñu pari 2000 francs pari 1000 francs kooku balaa déwén mu ne waaw ana asaka ja xanaa joxe guñ ko waaye da ngay yëkkati lu am doole jox ko ku am jom mu mën a takk ndigam bu ëllëgee mu liggéey mën a génnee asaka ndax ñi ñàkk ñëpp ñi xam ñëpp buñ leen séddoo woon ñàkk jeex fi yàlla seede na loolu ñi ñàkk ñëpp ñi xam ñëpp buñ leen séddoo woon ñàkk jeex fi waaye dañ leen séddoo dañ leen di gën a neewal doole rek léegi nga gis koo xam ne nii mi ngeen mbokk yoo xam ne amul dara mu teem fale di baatar ay 10 000 francs yaram yaa ñàkk jom ñu réew mi ñàkkee ñu am ñoo xam ne ñu ngi néew doole buñ añee duñu réer te yaa yeb tamit dëgg yaa yeb fuqaraaw yaa ngi ñàkk amuñ dara ñii buñ añee duñu reer buñ ndékkee duñ nangam yow nga dem ba ci digg kii ba di baatare ay 10 000 francs di foye xaalis bi di ko sànni loolu mooy toroxal naa yéen miskin yi takk koy def kat koo ja fekk fu mel ni de tabaarakallaahu mi ngeen mbokk yoo xam ne bu ñu añee duñu reer quartier ba mu dëkk am na jàkk ju parewut am na fa daara alquran yoo xam ne ndongo daara yi dañuy yalwaani ngay jël di baatare loo xam ne nii yàlla taxut bëgg ko la bàkk rek ak di ko tiital koo koy gis tamit balaa yàgg ñu xas ko rek média yi bind ci moom mu jiru ci lam doon def rek kon koy baatare wan ko jàkka yi wan ko jumaa yi wan ko néew ju doole yi wan ko sa mbokk yi te nga jox ko sa mbokk moo ëpp doole yonentu nee na sarax boo jox sa mbokk yàlla dala ci bindal ñaari payooru sarax ga ak payooru jokk bokk ga xam nga loolu kon am na doole kon boo amee asaka yaa ngi bokk koo bokk ak ndey ak baay wala ngeen bokk baay amul doole jox ko koo xam ne mi ngi néew doole jox ko yooyu yëpp dara nekku ci boo ko defee yàlla bindal la yoon yàlla ne nee na kon lii tax a dem safara ñeent la ñàkk a teral jirim ñàkk a dimbale néew ju doole yi ci luñ lekk ak di ca ñaaxaate ak maanaam di lekk mbateefu jàmbur yi seen ndonu yi nga koy lekk ak bëgg àdduna ñeent ñi kum ne ci yow boo dee dem safara yàlla nañ ci yàlla musal léegi nag àllaaxira lay jeexalee saar wi ca wàllu wawa léegi nag mu ne buñ demee nag ba mokkal suusi fa dukkataa dakkatan waaxida mu mokk rëpp su ko defee nag malaaka yi ñëw suma borom nag joxe ndigal nit ñi ñëw defaf sàppe jinne yi ñëw wër leen juróom-ñaari yoon malaaka yi ñëw wër jinne yi juróom-ñaari yoon yàlla teg baskil ba nag commencé nag di peese nag foofa nag ci weddi woon yàlla bu ne damay tuub tamit du fa jariñati amatul njariñ wa anee lahu zikra foofa tamit dana wax ne man yàllante woon na ma jiital lu baax yàlla ne passé na lawla axartani ila ajalin qarib fa asadaqa wa akun min as-salihin yàlla ne danaa ko fa mbugal moo xam ne mosu duma ko mbugal kenn danaa ko yeew jéng ko jéng boo xam ne duma ko jéng kenn léegi nag aaya ji ci tegu mi ngi ñëw ci Hamsatu xam nga dañ ko rey gu métti Seydina Hamsa nga xam ne mooy kilifa yi ñu suhadaaw yi gis nga fañ ko denc yéen ña dem Madinatul Munawwara gis ngeen ko ca wetu montagne Uhud ba ngeen dem ba xool ko fa di jël seen kii ci giri ba noonu ngeen koy xool waaye doo mën a yegg ca moom fi wax si jaar ak moom xotti xol ba di ko puufu yàlla nag di teertu bakkanam ba ne ko yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu ay borom bakkan bi nga xam ne dafa dal ci lu baax xam ne yàlla rek a ko saf dara safut ko lu dul yàlla waaye dellul ki sa borom fa ngay teere ji tey ndax yow bi nga nekkee ci àdduna lépp lu yàlla mos a dogal gërëm nga ko tey nag teer si nga ci man lépp loo doon def tamit gërëm naa ko léegi nag ñëwal nga dugg ki sama jaam yi bu ko defee tamit comme bokk nga sama jaam yi rek aljaana nga jëm ndax ina ibadi laysa laka alayhim sultaan moo kon fa duxuli fi ibadi moo tax wa duxuli jannati kon ku bëgg a dugg aljaana ëllëg da ngay fexe ba dugal sa bopp ci sa bopp ci jaami yàlla yi ku bokk ci jaami yàlla yi di kenn ci jaami yàlla yi rek bokk ci kenn ki ñu dem aljaana
moo tax mu ne yaa ayatuha nafsu hee yow bakkan bi al mutmainatu day aji dal ci yiw bay aji dal ci topp yàlla nga xam ne dara ñoratut ko lul topp yàlla bay aji dal ci gëm yàlla ak wóolu ko yow mii di borom bakkan boobu irji'i na nga dellu ila rabbika cim sa borom raadiyatan mbir mi ngay aji gërëm lépp lu mu doon dogal mardiyatan mbir mi ngay nekk nag ku ñuy gërëm ci lépp loo jëf fadduxuli tabbil fi ibadi sama jaam yi wadduxuli tabbil jannati sama aljana ji ku bokk ci jaami yàlla yi bokk ci aljana yàlla ci ne koy doon ëllëg lii nag kon ko amee oo melakaanoo xamsatu rek ca góorgóorlu ga sa bakkan bi wax naa la ko bàyyeekoo na ca nafsul ammaara waxoon nañ ko génn ca nafsul lawaama passé nga maanaam fa alhamaha fujuraha yaa ngi ci al mutmainatu nag boo ca bàyyeeko door a ñëw ci raadiya boo ca bàyyeeko nag mardiya nga jëm nag su ko defee nag ci boo koy bàyyeeko rek kaamilatu ngay doon bakkan bu mat nag soo matee mooy tax nga bën a bokk ci jaami yàlla yi boo lëggee nga dokk ci ñe doon aljana yàlla ji yàlla nañu yàlla boole ci ñooña allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyé message WhatsApp incha allahu rabbi di nga si jot